baynana wa baynakum al adilla wal kutub suñu diggante yéen moom mooy dalili ak téere yi. bismillah barke borom Touba. premier round sama digganteeg wahabis yi rawatina baylo comme que da ngaa pare pour tontu samay wax maa ngi ci rawdatul muhibbin tooli dër yi waaye soppante yi le jardin des amoureux wan nuzhatul mustaqin wala la et la promenade du désir noonu la ko tuddee kan moo ko bind al imam abi abdullah muhammad ibnu abi bakar ibnu ayub ibnu xayim al jawziya téere bi ibnu xayim moo ko bind comme que damaa wax waxi nàmpalante ngeen koy ñaawlu ak di ko naqarlu ibnu xayim nee na faslun waxat wasafahunna allahu taala yàlla melal na jigéen ñooñee jigéen ñi àjjana lañ bi annahunna kawaahib ñoom day ay kawaahib lañ luy kawaahib mu ne wahiya jamahu kaahibin loolu jamax la kaahib waaye soo ko bëggee xam wahiya wax dëgg yàlla am ñu ko tafsir am na fañ ci yam waaye moom dane wahiya al mar'atu lati qad takahaba thadiyuha mooy jigéen gi nga xam ne maanaam nenne yi maanaam bong-bong yi naa ko wax rek ween yi dafa pome dafa taxaw dégg nga ma wasta daara ba pare ron mel ni tamaate farci bu bees bu fere walam yata dal la ila asfal nee na daal ween yi daanu wur wàcc jëm suuf non non bëgguma boobu nee na boo bëggee xam kaayib daal mooy ndaw soo xam ne dënn ba maanaam nenne ya daa joxoñ ca kanam naan la ee xoolal fee ba pare wasta daara daa di ron walam yata dal la ila asfal wa haza lii nii nag min ahsani xilaqi nisa bokk na ci màndarga yi gën a rafet ci jigéen maanaam caractéristique booy tànn booy xool li gën a màndargaal jigéen gu rafet mooy na dënn ba taxaw ba pare ron waxuwa loolee mulaazimun li xusni sabab li sinni sabab di moyes nee na lii dafa lëkkaloog ati ndaw maanaam njagamaar jànq wala laa ibnu xayim ma wax lii ci rawdatul muhibbin comme que da nga doon jéem a layal albani ñëwal ci lii nga wax ma maanaam nii mu waxee ne day ron ba ñu wàcc daanu suuf kan moo ko tafsiree noonu dama lay dimbale boo demee ci tafsir yi wax dëgg yàlla maanaam kaahib ñoom nawaahir rek lañ wax am na luñ ci firi nag waaye fii nii dama lay dimbale bëgg loo tontoo léegi vidéo yi dama koy gàttal 3 minutes rek bii tàmbali la salaamaaleykum ma jàmmasanteeg yow nag après dugg ci biir téere bi ni misaalee jigéen ndax lii jigéenu àjjana la waaye misaal mii mu ko jox nee na daal dënn ba nen yi day taxaw daa di ron lu bum daanu jëm suuf maa ngi koy daaneelee foofu di la ci laaj tontu yaag wahabis si yëpp comme que da ngaa pare pour tontu samay wax bismillah ñu dugg ci téere yi. deuxième round sama digganteeg wahabis yi rawatina baylo mi nga xam ne dama ne albani nee man ngaa jël sa gémmiñ gi dëpp ko ci nen xale bu jigéen bi di ci nàmp mu ñaawlu ko naan da koy jéem a layal maa ngi ci rawdatul muhibbin tooli dëri waay soppante yi le jardin des amoureux wa nuzhatul mustaqin ak doxantukaay waay bànneexu yi la promenade du désir boo ñëwee page 344 nee na law mi ma yustaxsanu fil mar'ati bokk na ci liñ rafetlu ci jigéen bokk na ci liñ taamu riqatu addimiha na yaram war a tax riqatu addimiha foo laal nay barastiku ma foofu lañ yem mu ne déedéet wanu xoomatu ak nooy wanu xoomatu nooy ba mel ni xaal wanu xoomatu malmasihi nooy fépp foo laal maanaam foo làmbu na nooy kama xaala xaysu ibn zaria lii nag ak xasiida la dama koy jàng tey ni ko murid yi jàngee taxal la xaru xiiru xihaa xabla xalqina wa min baadi ma kunna nitaafan wa fil mahdi fii laa koy yemale di leen laaj comme que da ngeen a bëgg a tontu waxi albani ji indi naa leen ci waxi ibnu xayim nee na bokk na ci liñ sopp ci jigéen na der bara tax na nooy
na nooya nooy lan moo ciy lay kon yéen uxti yi nga xam ne seen yaram yi daa dëgër ba mel ni konkorong ba pare ñagas ba mel ni basangu romb jaan vous êtes éliminé d'office ma lii yoon laam lan moo ciy dalil ma bàyyee leen ko deuxième round sama digganteeg yéen premier round dégguma kenn hal tuhissu minhum min ahadin aw tasmahu lahum rikzan jërëjëfe borom Tuuba troisième round sama digganteeg wahabis yi ci masalam nàmpal mi nga xam ne Albani nee na mën ngaa jël sa gémmiñ gi dëpp ko ci cusi xale bu jigéen bi ngir mu araam la ñu naqarlu ko ma indi leen ci rawdatul muhibbin tooli dëri waay soppante yi wa nuzhatul mustaqin ak doxantukaayu waay bànneexu yi boo ca demee sëñ bi nee na la wa mimma yustahsanu fil mar'ati bokk na ci liñ sopp ci jigéen toolu arbahatin ñeent yi may waajalim na gudd bu mu gàtt waxu na ñeent yooyee atrafuha cër ya bu cër ya gàtt ba mel ni cëri uxti waxaamatuha waaye taay ba tamit na jigéen gi am détente maanaam na njool wasanruha karaw ga na gudd bay daanu ca ansia waxu nuquha baat ba maanaam doq ga na gudd bu mu gàtt daaju mel ni ab kanet waxisaru arbahatin ñeent yi may waajalim na ko gàttal yeddiha loxo ba warijliha tànk ya wa lisaaniha waxayniha làmmiñam ak bëtam lum ci jublu mu ne fala tubzilu ma fi bayti zawjiha maanaam bu mu yàq alali jëkkëram wala taxruj min baytiha bu mu génn ni këram na gàttal tànkam wala tastatilu bi lisaaniha maanaam nag làmmiñ wa gàtt bu mu bëri wax wala tatmahu bi hayniha bu mu sàkk lu ëpp lu jëkkëram yor maanaam bu mu rëy bët daal maanaam di sàkk yoo xam ne nii jëkkëram amu ko am na ñeent yoo xam ne nii dafa war a weex tàll law nu xaa na xees der ba na weex wa farquha maanaam xaaj ba fa karaw ga daanoo bi jëm góos bi jëm duraat foofee na weex na xees pecc wa saxruha reetaan ga na bañ a weex tàll bu ne kàng ree yow nga ne kong tey say wa bayaadu ayniha la war a weex ca bët ba na weex tàll am na ñeent yi war a ñuul wa sawaadu arbahatin ahdaabuha yéen ya na ñuul kuk wa xaajibuha xef ya na ñuul kuk waxaynuha peru bët ba na ñuul kuk wa saxruha karaw ga na ñuul bay nes-nes yi waxum ratu arbahatin am na ñeent yi war a xonq ñeent yooyee lisaanuha làmmiñ wa na xonq bu mel ni làmmiñu ko sofe waxadduha lex ya na xonq wa safatuha tuñ ya na xonq maa laxasin mel ni lu am lu rose maanaam yooyu ngeen di diw seen duñ yi na couleur ba mel noonee moo tax wa israbu bayaadiha bi xamratin maanaam na mel ni lu weex ñu jaxase ko lu rose comme genre yi yooyu ngeen di def seen lex yi rek xaw ma poudre la xaw ma wa deqatu arbahatin am na ñeent yoo xam ne nii na maanaam na mool ba dagg ba rafet maanaam loolu tubaab naan finesse an fu xaa bakkan ba bu mu nekk bakkan bu rëy ba mel ni sama bos wa banaanu xaa baaraam ya niki noonu na mel noonu wa xasru xaa na nekk taay fiin moom ndaw si wa xaaji ba xaa xef ya tamit na mel noonu bu mu nekk xef yu rëy te tasaaroo wa xilzatu arbahatin am na ñeent yoo xam ne nii daa war a dijji saaqu xaa yeel ba bu mu nekk yeel yu sew wa mexsamu xaa tenq ya na nekk tenq yu yaa yu dijji wa xajizatuha ans ya na nekk ans yu fees yu dijji wa zaaka min ha ak loolee may bañ a tudd wa zaaka min ha loolee rek la wax te loolee man yaakaar naa ne mooy dàgguwaale bi maanaam yendu leen jàmm bi am ñu naan waaw nu yendu leen jàmm bi naa yem foofu wa sanxatu arbahatin am na ñeent yoo xam ne ni daa war a yaa jabinatuha jëba ci boppam daa war a yaa bu jëba sew wa wajhuha xar kanam ba daa war a yaatu waxaynuha bët ya bu mu nekk bët yu sew na yaa wa sadurha waaye dënn ba tamit na yaa wa diixu arbahatin am na ñeent yoo xam ne ni nag wërta yaa daa war a xat famuha gémmiñ ga wa man xaruha paxi bakkan ya moom tamit na xat wa xarxu uzniha niki noonu nopp ya na mel noonu wa zaaka min ha ak loolee nag duma ko firi ndax xaw ma lu muy firi fa haadihi ahaqu nisaa'i bi xawli kasirin nee nañ daal jigéen gi gën a wér jigéen gi nga xam ne ku ko am jël ci wax yi ñu bëree bëri mooy yi ma lim fii ñeent yi na gudd ñeent yi na gàtt ñeent yi na xonq ñeent yi na ñuul ñeent yi na weex ñeent yi na yaa ñeent yi na xat ma yemale ko foofu yéen a xam soxna dëgg-dëgg yéen a xam faam moo tax sama masala mi boobu ba léegi dégguma wahabis bu ci wax mooy est-ce que duma ko fi arrêté ci troisième round bi ndax dafa mel ni dañoo gaañu ñoom wahabis yi
li ne seen téere sëriñ yi bu ngeen ko xamoon bu nit di waxati masala da ngeen tëj seen làmmiñ te xam ne bis bu ñu ubbee téere yi bay na naa wa bay na kumal addi la wal kutub lii tooy liy metti ci yéen lay jógee jërëjëfe borom Touba. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur